برأني الباقي من الأمراض وكف من أنكر في اعتراضي برأني الباقي من الأمراض. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñuy amati mbégte ak kontante di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di leen ñaanal sutura te di ko sàkku si yéen, waaye di leen wax ne del ci waat nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci sunu programme bi ngeen di ànd ak ñun ci seen bii di DMTV, ci seen programme bi ñuy tuddee yóbbalu ndaw ñi, ànd seeg seen xarit Ibrahim Sakho, ñu ci wettiliko téere bi di tasawudu sixaar ila jinaanillahi sil anhaar. su ko defee mbokk yi, mel na ni tàmmali woon nañ ba am ci ñaari tomb, kon tey mooy nekk suñu ñetteelu tomb. jëloon nañ tàmbali maawu téere bi fi si Ahmad Bamba xaadimu rasul radiyallahu anhu wa ardaahu, di musu ci saytaane waaye itam di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon tey fi ñuy tàmbalee mooy fii muy waxee ne muqaddamatun tanaan yaa ayyuha sibyaanu la tastaqilu hanil huda wa bil hulumi istaqilu fastaqilu bil hifsi wa tilawa wajtanibu majalisa saqawa. kon tey sunu tomb fii lay commencé. nee na yaa ayyuha sibyaanu e yéen ndaw ñi, la tastaqilu bu leen soxla woo hanil huda wulis njub, waaye wastaqilu na ngeen soxla woo bil hulumi ci xam-xam yi. fastaqilu na ngeen soxla woo bil hifsi ci mokkal, wa tilaawa ak jàng, wajtanibu na ngeen moytundiku majalisa saqaawa garam place yi texeedi yi wala jotaayu texeedi yi. mbokk yi, si Ahmad Bamba xaadimu rasul day digal ndaw ñi naan leen na ngeen soxla woo njub, na ngeen soxla woo njub, bu leen soxla woo dudul njub, waaye na ngeen soxla woo xam-xam yi. mbokk yi, gis ngeen ci alquran sunu borom tabaraka wa taala naan alif lam mim zalikal kitab la rayba fihi huddan lil muttaqin. huddan rek, huddan lil muttaqin, njub ngir ñi ragal yàlla. mbokk yi, ku am huddan di nga ragal yàlla, waaye ku ragal yàlla di nga am huddan muy njub. mbokk yi, jullit ay jëfam li muy rëy rëy, li muy forfor, lépp na nekk ci huddan rek, su ko defee mu texe àdduna ak àllaaxira. mu ne itam na ngeen soxla woo ci xam-xam yi. su ñu waxee na ngeen soxla woo ci xam-xam yi nag, xam-xam yi nekkul rek fiq, maanaam julli kese wala war kese. science ci la bokk, médecine ci la bokk, droit ci la bokk, yeneen yépp xam-xam bépp buy jëriñ ci la bokk. xam-xam bi nga xamee ne dalay jëriñ te du la lor ci la bokk, waaye lépp lu lay lor nag nga xam ne du la jëriñ dara, boobu moom jubluwu ko ci. suñu waxee xam-xam nag yaatu na. mu ne waaye itam na ngeen soxla woo di jàng, waaye itam di mokkal, te ngeen di moytandiku bare bi barankaanam place yi nga xamee ne ak bàkkaar rek nga fay jëlee, doo fa jëlee benn yokkute, kon na ngeen ko moytandiku. kon ñuy jàng nañ fexe mokkal li ñuy jàng, waaye itam ñuy jàng su ko defee rek pratique bi day yomb, waaye ñëpp dañuy nekk ay expert ci côté yi ñu nekk. mu ne wala si moo na ngeen toqoog
man ka nga xam ne laay saalu du dëñ abida di jaamu li rabbi ngir boromam qaida mu yommate ila huddaahu jëm ci jubuk boromam. nee na nag da ngeen taqu di ànd ak koo xam ne du dëñ mukk di jaamu boromam waaye itam muy wommate jëmle ci li nga xamee ne mooy li yàlla digle di itam tere li nga xamee ne moom la yàlla tere. fa kullu man képp ka nga xam ne baadara jëkkalante na wala gaawantu na waxta ci xari waxtu ndawam ilal huda jëm ci jub istara kon mu noflaayu waxtal kibari waxtu magam. nee na képp koo xam ne daal bi muy nekk xale njëkkalante nag waxtum di jub topp yàlla di jaamu yàlla kooku nag moom waxtu magam da ci noppalu. waaw nit ki sa ndaw boo ko jëlee jébbal ko yàlla jàng ba ngay jàng liggéey ba ngay liggéey mosoo see caaxaan boo nekkee mag rek yàlla sàmm la sa mag waaye nekk jamonoy ndaw di fo di caaxaan def lu nekk ñu wax nga dama ci tollu ay juróom-ñaari ati kasaara loolu ay caaxaan kese la ku ko def ala kulli xaal di nga rëccu naan temps booy di nga dem ba temps mag dugg waaye li nga doon def temps booy doo ko bàyyi fa ngay nekk ba wuyu sa borom yàlla nañu ci yàlla musal. nee na fa kullu man wa man tadaaraka képp koo xam ne dabaatal na àll si la nga xam ne xat faat na ko minal laxaa si ay caaxaan wa xamara mu dundal al awxaata waxtu yi bi tawbati si tuub wala bi tawbati nusooy si tuub gu sell wal iqbaal yi ak dëgmal ilal ilaahi jëm ci yàlla faasa konte kooku texe na bil kamaali si mat ga. nee na nag képp koo xam ne njëkkalante na mu dabaatal li nga xam ne moo ko faat ci ay caaxaan ci ay naka su dul noonu mu def ko ci tuub gu sell waaye itam nag daw dëgmal yàlla nee na nag su boobaa kooku texe na bil kamaal. tuub nag mbokk yi suñ ko waxee mooy dangay dogu ni lii dootuma ko defati réccu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne na tuub bi si njëkk rek tuub daal mooy réccu at tawba hiya an nadam. léegi nag dangay tuub ne lii ma def dootuma ko def dagu carrément bàyyi ko waaye comme tey ni ko nit defee xëy tuub gontu defaat bàkkaar wala nga dégg ne nit faatu na si koñ bi tax nga tuub ñaari fan ñett nga fàtte ko nekkaat si la nga nekkoon loolu mbokk yi di tuub. mu ne xaakum jàpp leen nasihat yi sama laay biire lëkkum ñaal leen fa tarabahu kon ngeen bénéfice dunya si àdduna wal uxra ak ci alaxira maa qawmin ànd ak nit aflahu ñu dafay texe. mu ne lii daal sama laay biire la jàpp leen ko su ngeen ko defee ngeen texe àdduna ak alaxira ànd ak gaa yi nga xamee ne gaa yu texe lañ. yàlla na si yàlla boole te ñu jàpp nasiha bi muy nasiha bu am solo. mbokk yi kon tey lii mu doon suñu tomb lu si leer si yàlla la lu si dëng lu si leerut ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaa waaye jënd bi mu doon lépp leer. in uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.